Njokonjal fogole maxey simna nuun paax salaamaaleykum suñu mbokk internet yi j'espère que yéen a ngi am jàmm vidéo bi nag du pour comme d'habitude du pour ñi xam déjà mais ñu xamul la quoi surtout ñi nga xamante ne débutant lañ ci système photovoltaïque donc coche yi nan nga koy câbler ak ndeminu bi xaw ma ndeminu wolof bi tey mu neex ok donc boo da ngay soxla cutter yee foog nga am isolant mooy kii bu ñuul bi isolant bi moom ñi ko soxla donc am na floriste ci Cheikh ak coche soxla nga briquet pour laq isolant bi ak bon ak cutter donc vous voyez ni lay demee cutter après dugal coche bi après nag laqu ko nga xamante ne moom mooy isolant bi am na ñu koy def scotch mais bii moom moo gën dëgër quoi moo gën dëgër et puis beaucoup plus isolant donc am nañu phase 1 phase 2 phase 3 léegi boo xoolee neutre bi comme awma bleu donc dama jël scotch bu bleu à chaque fois neutre loo leen utiliser comme neutre scotch leen ko scotch bleu bu la neexee phase 1 phase 2 phase